assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu bokki jullit yi tey sunu fàttalante ak yéen inshaa allahu taala mi ngi jëm ci kàddu yi ma leen bëgg a digtal ndeem soob na sunu borom tabaraka wa taala kàddu yi ma leen di digtal day ci wàllu déglu amut lu doomu aadama di déglu ci àdduna lu ko dàq ci wàllu wax amut lu doomu aadama di wax ci àdduna lu dàq wax ji kàddu yooyu nag laa bëgg man ma bokk ànd ko ak yéen ñu déglu ko inshaa allahu taala bu du noppee nag mooy doon sunu fàttali ma wax leen lu kàddu yi di wundu ndeem soob na sunu borom tabaraka wa taala kon ñu déglu kàddu yi bismillah وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين kon nag alhamdulillah subhanallah xam naa ci yéen ñi may déglu am naa yaakaar ne am na ñoo xam ni ñi ngi naan bàyyil mu jàll ndax kàddu gu neex subhanallah déglu ko rek dafa neex lool waaye nag xam li muy wax moo ko dàq allahu akbar yàlla amul morom cey yàlla suñu borom amul morom de ay kàddoom amul morom ci déglu ay kàddoom amul morom ci wax xam ay kàddoom it moo dàq xam lépp ci àdduna wallahi alazim foofu suñu borom tabaraka wa taala def ni wa saari'u nee na na ngeen daw njëkkante ji ila maghfiratin min rabbikum la lay tekk ila maghfiratin mooy jëm ci njéggal waaye nag li ci sunu borom bëgg a wax bëggu la wax directement daw leen jëm ci njéggal waaye li yàlla bëgg a wax mooy lii yàlla nee na daw leen dem njëkkante ji ci jëf yu baax yi wala laay ji di tekki déglu rek daw leen njëkkante ji ci jëf yu baax yi ca julli woor joxe azaka farataya jàng alquranul karim léegoo-leeg di woor lépp ci njëkkante gi la bokk di qiyaamul layli di def lu baax ci sa diggante ak say bokk di saraxe fi sabilillah di waxtaan ak doomu aadama yi ba ci sax di kaf ak ñoom ak reetaan ak ñoom ba ñuy kontaan ak bég loolu ci jëf yu baax yi la bokk yàlla mu ñu njëkkante leen ci loolu lu tax ñuy njëkkante nee na njëkkante leen ci ngir ngeen dajeeg njëggal gu jógee ca yàlla subhanahu wa taala allahu akbar daw leen njëkkante ji jàngi alquran loo gën a bari la gën a baax tudd yàlla gi lu mu gën a bari gën a baax wooro naafila yi qiyaamul layli yi saraxe fi sabilillah waxtaan ak doomu aadama yi nen lu ngeen ci man rek def leen lu mu gën a bari njëkkante leen giiroo leen ngir ngeen dajeeg njëggal gu jóge ci yàlla subhanahu wa taala te ñun ñépp soxla nañ njëggal waaw ndax njëggal kese la yàlla teg ci mu ne wa jannatin ak àjjana maanaam di ngeen am njëggal ba noppi am àjjana joo xam ni arduha samawatu wal ardu nee na yaatuwaayu àjjana ji ma leen di jox ci lii toll ne na asamaan ak suuf maanaam asamaan ak suuf yaatuwaayam nim yaatoo
dangeen am lu toll noonu ci àjjana diggante asamaan ak suuf li ci nekk ci neex-neex lépp da ngeen ko fekk àjjana li ngeen ci xam ak li ngeen ci xamul lépp nga fa da ngeen ko fa am muy àjjana ju tàdd ju neex waaye àjjana jooju nag ndeysaan du n'importe qui moo fay dem de déglul nga xawul kan moo fay dem est-ce que ci nga bokk VIP wala fuqaraaw yi wala masaakin wala kan yàlla mu ne uiddat lil muttaqin nee na àjjana jooju maa ngi ko waajal ñi nga xam ni dañoo ragal yàlla seen borom tabaraka wa taala sëriñ bi déglul aaya bi bu baax lu mel ni jar na daw di njëkkante ji ngir def lu baax moo xam muy saraxe moo xam muy wax lu baax jàng alquran qiyaamul layli woor digal nit ñi lu baax njëkkante googu dana tax tey yàlla jéggale sa mboole mi bakkaar dana tax yàlla jox la àjjana ju yaatoo yaatu waaye dana tax nga bokk ci ñi gën a ragal yàlla ci àdduna xam nga lu tax yàlla mu ne àjjana jooju ñi ragal yàlla dong laa fa yóbbu te comme yàlla nee na njëkkanteel def lu baax ma yóbbu la fa kon ku ragal yàlla nga war a doon ndax bala nga faa dem faaw suñu borom dana la def ba nga nekk ku ragal yàlla lool mu doog laa jël yóbbu la ci àjjana ja kon yow mi naan yàlla nañu yàlla def ñu ragal yàlla njëkkanteel lu baax rek yàlla nañu yàlla yóbbu àjjana njëkkanteel lu baax rek yàlla nañu yàlla jéggal suñu bàkkaar ci yàlla njëkkanteel lu baax rek maanaam foo dégg ñuy wax lu baax njëkkanteel bu la ci kenn jiitu bu la ci kenn jiitu foo fekk ñuy wax lu baax ku ko def am lii ku ko wax am lii mu jóge ci kàddu gu wér yàlla ak yonentam bu la ci kenn njëkkanteel loo ci man giirool loo am ak loo ñàkk lépp giirool waaye nag est-ce que ku ragal yàlla nga sëñ bi est-ce que ma sàmba mii ku ragal yàlla la est-ce que ma ramata mii ku ragal yàlla la déglul yàlla définir la ku ragal yàlla noo mu mel yàlla mu ni alladina yunfiquuna fi sarraai wa darraai yàlla nee na ñi ragal yàlla mooy ñi nga xam ni dañuy joxe seen alal te yàlla dong tax nag ngis taluñ bëgguñ ko leen gërëm bëgguñ ko leen tagg dañuy joxe seen alal ngir yàlla ci jamono bi mu yombee ak jamono bi mu jafee moo xam mu metti moo xam mu yomb moo xam mu jafe ñoom daal li féeg ñi ngi gis ñu mën a def seen alal te yàlla tax danañ ko fa def xooluñ mu tàng mbaa mu sedd mu metti mbaa mu yomb mu jafe mbaa mu dëgër lu ñu mën a am lu ca ruusee rek dañ ko def fii sabilillah yàlla mu ne ñu mel noonu ñoom ci ragal yàlla yi ci lañ bokk jeex na du ñoom rekk di déedéet kon ki amul xaalis nag yàlla mu ne ñooñu ci lañ bokk ak wal kaazimiina al ghayza yàlla mu ni ñi nga xam ni dañuy wan seen mer ñooñu ci ñu ragal yàlla ñi lañ bokk luy wan na mer mooy ñu tooñ la nga war a wane sag mer te am nga ci sañ-sañ boo ko wanee ñépp ni yow lañ tooñ waaye nga nëbb sa mer ba kii la tooñ sax xamul ni dangaa mer ndeysaan jikko ju baax waaye jikko ju tedd ngeen yi man ngaa nekk borom kër gi soxna yi tooñ la nga yëg ni soxna yàlla tooñ waaye nga muñ ko wan na ko ba soxna yi duñ yëg ni sax tooñ nañ nga war a wax dara ci mer nga fexe ba woo leen waar leen waxtaan ak ñoom ci dal ci reetaan kaf ba lépp leer ci ñoom te duñ xam ni mere nga leen jikko ju baax jikko ju tedd yàlla mu ne ñoon ci lañ bokk wal aafina anin naas ak ñi nga xam ni ku leen tooñ ñu baal leen ñooñu it ci ñi ragal yàlla ñi lañ bokk yenn saa yi ñu wax benn kàddu jublu ci tagg doomu aadama ji fekk dañ koy xas da ngay dégg benn waaye mu naan la diw de moom dama ko naw trop kooku moom du tooñ kenn waaye ku ko tooñ mu jëflante kook yow day mel dañ lay tagg fekk ñu ngi lay xas déedéet waaye yow man du ma tooñ mais ku ma tooñ ma fayu koo xam ni ku la tooñ rek nga fayu loolu du ragal yàlla de tooñ fayu nag islaam digle na ko waaye nag saa bu ko lislaam digle dana ne boo baalee moo gën wa jazaau sayiatin sayiatu misluha fa man afa wa aslaha kon baale koo xam ne daal ku la xuri nga xuri ku la xoos nga xoos ku la wax nga wax deel baale sëñ bi baaleel lii nag lu ama am solo la sëriñ bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas a jàngale bu xadis mu ni képp koo xam ne dañu laa tooñ nga mën a fayu te ñépp xam nañ ni mën ngaa fayu waaye nag nga baale te yàlla tax nee na yowmal qiyaam yàlla day bàyyi ba àdduna si ñépp taxaw nit ak jinne ñépp taxaw ñu yëkkati saw tur ca kaw ñu ne ana diw sàngam nga ni maa ngi nii ñeneen ñépp dina seen
yàlla mu ne yow de yaa daan baale ca àdduna óorul ay ni yee tànnal lu la ca neex nga jël allahu akbar ci kii baale kon wattandikul ñu naan diw du tooñ waaye ku ko tooñ mu fay luy loolu du baaxul ni bul jikkob jullit bu ragal yàlla mooy bul tooñ waaye ku la tooñ baal ko nag ku la tooñ baal ko waxuma ne nag maanaam lépp luñ la mën a def ci àdduna rek nga baax ñu lay dóor ak a noote day toll foo xam ni nag mën ngaa fayu teg ko ci charte bi ko lislaam teg loolu yeneen leeral la yu yaatoo waaye dellu war na sa mer xoolal yonente bi alayhi salaatu wasalaam amoon na benn surga bu ñuy wax Anas ibnu Malik yàlla na ko yàlla gërëm Anas nee na liggéeyal naa yonente bi alayhi salaatu wasalaam fukki at ndawul sëriñ bi 10 ans liggéeyal naa ko yonente bi alayhi salaatu wasalaam ci këram gi mësta ñëw benn bis ni ma lu tax nga def lii lu tax nga bàyyi lii nee na mësuma wax dara ay waay kii moo sedd kii moo dal kii moo baax kii moo mën a wan na mer maanaam 10 ans nga am ko ab surga xanaa doone ma 10 ans yëpp deful njobbe wala toojul waaye yonent bi wan na meram rek 10 ans waaye wuuteeg waa ji nekk ci koñ bi ci Ndakaaru am benn mbindaan moom daal lu mbindaan wax mu ne ko yaa ko sàcc yow yéen ni ngeen mel juboo leen nangam sangam coow guddi coow bëccëg wax rek loolu baaxul am leen yërmande ci ñi nga xam ne ñoom ngeen seqal am na directeur yoo xam ne buñ xëy see sax duñ nuyu seen agent dañuy agsi rek waxu fërëx yi rek dem toog duñu faale kenn duñ nuyu kenn loolu du jikko ragal yàlla ñi nga seqal deel am ak ñoom jàmm ak salaam tey war na samer ci seen kanam tey baale suñ la tooñee léegoo lekk loolu la yàlla wax nee na loolu mooy jikko ko ragal yàlla loolu mooy kàddu gi lii la wax sànq looluy ragal yàlla dëgg dañ ko bàyyi xel sëriñ bi waaye fëlëx yi rek mer nag mën naa am du ñàkk mën naa am waaye saa bu mer dikkee maîtriser loolu yonent bi jàngale wala mer balaa muy am dëgg bàyyi ba ñu xotti war may sunu borom wala war may alquran wala war may yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala war may lépp lu yàlla ne nañ ko aj nañ ko màggal loolu moom ku ko xotti waneel sa fulla ak sa fayda ca loola boo noppee nag ànd ak nit ñi ci jàmm ak salaam te bañ a doon merkat waaye fu ne fekk ngay fuññi rek mel ne ko sant mbeng baaxul waay dégg nga ko war kaas mi wala yàlla nag mu ne wallahu yuhibbul muhsinin yàlla mu ne gis nga jikko yii ma jàngale ma wax man de ku ko bëgg laa ndax mooy jur lu rafet la lu baax la kon nañ leen ci nekk sëriñ bi nañ leen ci nekk bu baax a baax est-ce que jeex na des na di yàlla mu ne ñi ragal yàlla des na di mooy ñan walladina ida faalu faaxishatan aw zalamu anfusahum dakaru llaha fastaghfaru li dunubihim yàlla mu ni ak ñi nga xam ni saa bu ñu defee njuumte def bàkkaar def ak ma yàlla moo xam muy bàkkaar bu mag wala ñu def bàkkaar bu ndaw tooñ seen bopp nee na ñooñu saa yu ñu ko defee rek seen xel dem ci yàlla ak mbugalam ma ak àjjanaam ju kawe ja ak njëggalam ba ñu daw jéggalu ji yàlla nee na kooku ragal yàlla la koo xam ne saa bu defee bàkkaar rek daw jéggalu ji sunu borom saa bu juumee rek xalaat yàlla dem jéggalu yàlla mu ne ku mel noonu ko ragal yàlla la loolu nag su ma la ko waxee bu mu tax nga ne kon day naay tooñ di baalu ndax ma doon ko ragal yàlla déedéet yàlla mu ne walam yu sirru tëj na bunt ba de ay yàlla dafa xam mu ne walam yu sirru ala ma faalu mu ne waaye nag waxuma koo xam ne bu tayee nga def suba nga def da nga koy def benn yoon baalu te bàyyi ko kooku ko ragal yàlla waaye foo ko fekk mu ne yàlla borom jéggal kooku ragalul yàlla de yàlla borom jéggal la dëgg la waaye nag nekk ci bàkkaar tey jéggalu bàkkaar suba jéggalu bàkkaar ginnaaw suba jéggalu yàlla mu ngi déedéet da ngay jéggalu bàyyi de loolu boo ko defee waa ko ragal yàlla nga waaye bëgg caa sax ragaloo yàlla kon léegi ñooñu lu ñu am yàlla nag mu ni ulaika jazaauhum magfiratu min rabbihim nee na ñii ma la limal am nañu ak pay gu mag ak njëggal gu kawe lool goo xam ne jógee na ci yàlla sunu borom tabaraka wa taala wa jannatun tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha nee na ajjana yoo xam ni daanaka ci suufam lépp ay dex la maanaam ajjana ji ci kaw ndox mi lay nekk ndox mi nekk ci suuf di daw di génnee féex neexaay bu neex lool wa ni'ma ajrul amilin yàlla mu ni ñii day seen jëf neex na rafet na sell na gërëm naa ko bëgg naa ko kon sëriñ bi lii mooy aaya yi ma indi woon tey incha allah pour ñu leeral ko
kem sunu xam insha allahu taala. yàlla na bokk ci fàttali yi nuy jariñ sunu adduna ak sunu àllaaxira. sëñ bi nañ leen daw jéggalu ju borom bi jaare ko ci njëkkante jëf yu baax yi. jàng alquran a ngi fi, ñu ngi dëkk mal koor, wax lu baax a ngi fi, saraxe mu ngi fi, yooyu yépp mi ngi fi. lañ leen daw njëkkante ci loolu insha allahu taala. yàlla nañu yàlla defal tawfiq defal ko mboolem jullit. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.